gannaaw bu ñu santee mbokk yu baax yi ma tudd mooy kilifaay diine yi di imaam yi maa ngi leen di ñaan nag wax jii may bëgg a wax maa ngi koy commencé ci vidéo bii ma bëgg ngeen déglu bokk na ci li nga xam ne tax nañoo jóg pour wax ci wàllu suñu doom boo xam ne daan déggante téléphone mu jox ñu cër fan yii nag ñu am dégg-dégg yu ñu dégg ci ay kàddum ma bëgg nag ngeen déglu ko bu baax ñu doog a dellu ci waxtaan wi. xam ngeen 2021. 2022. 2023. ñëpp xamoon nañ samay position samay missile ak samay rafale ñëpp xam nañ ban côté la doon jëm. waaye 2024 nag faw retournement de situation am. comment ça bi yoon moom bu sol bi beneen orientation lay jël. lu tax maanaam. du xamoon ngeen position yeeg missile yeeg rafale côté bi mu jëmoon. waaw waaye bu ma reprendre samay chronique. beneen orientation missile yi moom beneen boor la jëm ñeneen lay viser. ban ñan lay viser. xam nga mën nañu interpeller mën nañu poser question. waaw kon may leen ma tontu. ndax ci question bi mën lañ ko jëmale. waaw li tax ma ni samay missile ak samay xeer beneen côté la jëm dafa am lu ko waral. donc ma ñamal leen tuuti lancement rek ci bés bu ma tàmbaliwaatee samay chronique fa ma jëm. dama leen ci ñamal juróomi ponk. bi si jiitu mooy fii ci Sénégal. dafa am ay bukki yu sàngoo deru bëy ak ay mbëtt yu nuuru ci ndox mi bañ a génn. te ñooñu ñi ma ci identifié formellement identifié. dañoo féete ci côté opposition fii ma toog ji yoo xam ne nii ils font tout pour que Ousmane Sonko bañ a génn ci kaso bi. lu ne ñi ngi koy def pour indil ko problème giita nga ba pare bu ñu jógee na xëpp lépp état te l' état n'a rien fait. l' état ne fait que son travail. alors léegi nag bëri na ay giitangaas yoo xamante ne mi ngi ci réew mi lu ci ëpp ci opposition boobu la jóge ba pare ñu jël ko jiñ ko état donc mbëtt yooyu dinaa leen dévoiler kenn par kenn te xam naa ne ku ma ci pare ak yow moom waxuma parrainage waaye signature doo ko am donc loolu benn aspect la ci bu mu reprendre samay chronique. deuxième non non may ma daal deuxième point. deuxième point ci li nga xamante ni dinaa ci ñëw léegi avant première lay def ci chronique ba su ma ko tàmbalee. non may ma mettre ma daal rek ma interpréter deuxième point. en ce qui concerne le général Moussa Fall. seetlu naa ni temps yi critiques yi bëri na ci kawam. coow li bëri na. mu xam ci lu bëri nag. dama ne lu bëri luñ koy waxal ak luñ koy critiquer dara du ci dëgg. lu bëri loo xamante ne ñi ko koy waxal man damaa jàpp ne sax général Moussa Fall c'est le meilleur général bu gendarmerie nationale musul am. lu ne jiñ nañ ko dafa bokk ci complot bi complot contre Ousmane Sonko dafa def la alors que loolu yëpp dara du ci dëgg man jàpp naa ci général meilleur général bu Sénégal ak gendarmerie musul am ci la bokk donc ñi nga xamante ne dañ koy critiquer je leur demande de faire très attention ndax mbir mi dama ci xam lu bari te bés bu mu reprendre samay chronique lu bari dina feeñ donc boobu deuxième point la. troisième point bi en ce qui concerne l'immigration clandestine. critique yëpp jug na ñu koy jiñ état. ma def ci samay enquêtes yu sap nag di xaar reprendre chronique pour wax ci. parce que j'ai découvert que daf ci am ay leaders politiques de l'opposition du ñëpp nag ñenn ñi. ñooy financer jeunes yi di leen encourager pour ñu jël mbëkk mi ba pare bu ñu jógee di ko jiñ ci kaw état. ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer benn par benn bés bu ma reprendre samay chronique. ah bon boobu mooy troisième point bi. beneen point bi nga xamante ne bu ma reprendre samay chronique mënul ñàkk mu ñëw ci mooy la situation des détenus politiques. merci. parce que man damaa bokk ci ñi jàpp ni ñëpp duñu ay détenus politiques. certes am na nag wax dëgg yàlla ñoo xamante ne peut-être ay erreur lañ leen jàppee. fekkuñ ci ñoom preuve demuñ seen kër fekk fa cocktail molotov. dégg nga maam fekkuñ leen ñuy taal ak bus ak ñi dem. mais man li tax ma jàpp ni ñëpp duñu ay détenus politiques. koo xamante ne dañ laa fekk cocktail molotov nga ni ko pëyi ci ab tata. kooku doo détenu politique nga considéré ma la comme détenu politique. am na ci ñoo xamante ne ay preuve leer nañ ñoo xamante ne ay leaders yoo xam ni ñoo doon financé boy yi pour que ñuy jënd ay cocktail molotov ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer kenn par kenn bés bu mu reprendre samay chronique. waaw parce que. waaw bis boo xam ne ñun ñëpp ciy dugg nga taal ko kooku on ne peut pas te considérer comme un détenu politique. je suis désolé moo tax yooyu nag moom il faut que mu leer benn par benn ñooñee nga xamante ne seen kër yi lañ ko fekk ak ñi nga xamante ne dañoo mbubboo opposition ba pare di indi giitangaa ci réew mi bu ñu jógee di ko jiiñ état alors que l'état n'a rien fait je vais les démasquer un à un ba ñëpp xam ñii lii mooy seen taxawaay ci réew parce que am na ci ñoo xamante ne je suis désolé de le dire maa ngi jégalu ci kàddu bi daf ci bëri ay faux types. ci leader yi na ci opposition bi daf ci bëri ay ñoo xamante ne ay faux types lañ. ñoo xam ne tekkiwuñ dara askan wi dañu leen góolu jox ko bopp alors que duñu dara ñooñu nag bés bu ma tàmbalee samay chronique yaakaar waxuma parrainage waaye am na ci ñoo xam ne signature sax duñ ko de toute façon 2024 soreetul. début 2024. je vais reprendre toutes mes chroniques à Walfadjri te ñooñu ñëpp je vais les démasquer benn par benn. donc lii avant goût la rek ci chronique yi pour xamal leen ni nag orientation yi de fa mu jëmoon bi yoon nag damay tourner bu sol bi carrément jëmale ko beneen côté
te yaakaar naa ne 2024 soreetul. gannaaw bu ñu paree ci déglu boobu ñi leen déglu loo vidéo bi Pape Ndiaye ñun de dañoo amoon ci yow kóolute daal la digalit lu baax di la digalit moytu surtout moytu alalu àdduna ndax ku sànk moo la sànk ku yàqu alal la yàq alal dina defar waaye li mu yàq moo ëpp bari na diggante bu tas alal la ko yàq bari na nguur gu yàqu alal la ko yàq ndax bëgg-bëgg yu ëpp bu ëppee rek dootoo gouverner te it la ngay gouverner it dootu baax ndax da ngay bëgg a jot alal daal almaalu wal banuuna ziinatul hayaati dunya taaru àdduna rek la wal baaqiyaatu saalihaat xayrun kon Pape Ndiaye ñun dey am nañu jël bu rëy ci ni ñu déggee nga waxee mu mel nag soppeeku dafay bëgg a ñëw ci yow te nag xamuñ lan moo ko waral te xel yaa ngi wër ci àdduna bi nag di jaaxle ndax dafa am fu la nit ñi tegoon lool ci maanute ci dëggu ba jamono yi la nattu yi dalee bokk naa ci ñi nga xam ne ñëpp dañoo jël kurus guddeeg bëccëg di ñaan yàlla pour yàlla woyofal nga delluwaat ci sa place ñi nga nekkal ci Walfadjri it ñoom it amoon nañu aw tiis aw métit ba mosuñ la fàtte guddeeg bëccëg jël sa photo taf ko ci écran bi pour métitlu pour ñëpp xam ne Pape Ndiaye mii kat kuñ tooñ la ku nekk ci fitna la kon nag loolu nekk na ci li nga xam ne tax na ñu war a commencer suñu waxtaan ci yow ndax ab jaaxle bu rëy la te Pape Ndiaye tuddeewuma la lu jàmm rek ndax dañ daan wax ak yow di la digal lu baax bon buñ gisee soppeeku am rek sañ nañoo jëlaat suñu làmmiñ waxaat ca gis ngeen réew mii dafa am yoo xam ne buñ ko toppee wàllu ger waxuma ne moom lañ la def de ak sewuma la waaye dafa bëri nag ñu soppeeku ci réew mi li ci ëpp alal la leen soppi mën nañoo bañ a yëg dem na ba ci côté tribunaux yi dem na ba ci hôpitaux yi dem na ba ci police bi dem na ba ci gendarme bi dem na ba ci armée bi li ëpp li yàqu ci réew mi corruption la moo yàq Sénégal nekk ci barab di fa liggéey di am fukki dërëm ñu xëy benn bés jóoru la ñaar fukki dërëm nga soppeeku boo soppeekoo rek la nga doon liggéey lépp nu lay soppeekoo bu dee kuy faj nga dootoo faj lu baax bu dee kuy seere commissariat la dootoo atte lu baax bu dee ku nekk ci tribunal bi la dootoo jubal bu ko defee nag ñu ne juróom yii bu yàqoo ci réew rek réew ma yàqu na bi ci jëkk mooy diina ju taxawul borom di dund rek di lekk ka naan di solu te doo liggéey xale yi tuddee ko toog muy dox man de foofu maa ngi fi jombi ñun lenn ci kër yi diine yi bari na lu yàqu ci réew mi fu ñu ko waxee bu métti ñu waaye ñun la ndax roy suñ maam yi day defuñu ko suñ maam yi nag ñoom royoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñun toppañ suñu maam yooyu ci seen maandute ak ci seen liggéey ñi ñu fi nekkoon yaakaar leen dañ daan liggéey dañ daan gën dem ci àll bi di taxan ay matt di sàkk ay buy waaye ñun nga ne yow nitu diina nga yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daraan sàmm ay gàtt ñi koy fay yow na nga woo faslante xànc ak morom ma léegi daal li ngay def mooy buur ñëw jox la rek nga jël foo toll nit ñaa ngi dajale xaalis di la indil nga toog rek muy dox te nga ne nitu diina nga wane woo benn exemple ci ñi la topp boo xëyoon dem ci àll bi sax di rato wala ngay dagg ay bant sax yaa ngi jàngal nit ñi ne leen futteeku leen liggéey waaye daal solo ba jekk laal parfum bu neex toog sa biir kër bu añ bi jotee ñu indil la mbernde boo xam ne lépp ngi ci biir loolu nag moomu lu ma ko kenn ci sama bopp laa koy dalee ndax ñun dañuy wax rek ci diina ji ndax dañ ci bokk war a wax nekk ay imaam nag buñ koy wax mooy kiy jiite nit ñi di leen wax dëgg waxuñ imaam boo xam ne day wax di def xutba di ko jëmee ci kenn da ngay def xutba rek te yàlla rek tax di wax la xew ca réew ma kon ñun am nañ sañ-sañab wax ci wàllu diina ji ndax dañ cee bokk waaye nag lii ñu wane Sénégal muy bëgg a yàgg du exemplaire bu baax ndax buur dana ñëw fenal la doo ko wax ne koy li nga wax du dëgg wala bul fi ñëwati déedéet buur day jóg rek nga teeru ko teral ko te fekk mu ngi rey askanam doo jéem a xam mu ngi rey askanam doo jéem a seet la muy doxal da ngay bàyyi rek muy def lu ko neex loolu moom ki ci wax